man Gambie laa jóge ñëw fii dama doon jàngee Gambie ma jàng ba jeexal gis ne sori naa si jàng bi daal ma ne léegi xaaral ma ñibbi ma ñëw sama kër papa Sénégal fii. waa Gambie doon nañ jàng français waaye français bi melul noonu comme fii comme tuuti rek lañ ko doon jàng daal parce que foofu anglais bi moo gën a dox ne français bi. waaye dama ñëwoon fii toog gisuma defuma dara te école bi ma sama papa ne école bi comme que jàng naa Gambie école fii bëgguma jàng école liggéey laa bëgg war a dara. si laa laaj sama cousin nee na ma ne moom xaritam rakkam am na école bu muy dem centre la am nañ métier ma ne kon sama papa kon mun nañ ñëw seet buñ ñëwee doxantu nag ñu seet te buñ ñëwee yaatal nañ ñu wax nañ ñu école bi nu mel luñ bëgg ak luñ bañ ak ñaata métier lañ fiy jàngale. waaw léegi nag bu ñu waxee loolu yëpp ñu ne ñu d'accord si ay kàddu buñ ñëwee nag ba dugg macha allah école bi moom lu tax ma dugg fi moom rëccu ma ko. parce que si ñetti année ma xool mois yuñ nekk nii luñ ma jàngal bëri na dañuy yedd macha allah dañuy yedd dañuy jàngal te ñu ñuy jàngal tam pare nañu lépp luñ lay jàngal boo xamee ni mënoo ko ñoom ubbil nañu suñ buntu ba nga xamante ne buñ leen ragal luñ soxla ñu dem laaj leen man li ma fi jot a jàng moom rëccu ma ko. man matière yëpp laay def 3e année ngay choisir te restauration laa bëgg a am si ñetti at su jeexee incha allah bëgg naa am sama place bopp daal. dimbali ñu ma doon dimbali tontu Youssou lu ma neex si moom bëri na suñu papa la tam suñu kilifa la waaye moom daf ñu jàppee comme daf ñu ne daal comme mag ak rakk lañ moom kenn ñemewu kenn ragalu ko macha allah moom ubbil nañu buntu yi ba ñun ñëpp dañuy kaf ak moom dañuy réew ak moom directeur bu baax la nag képp ku ko am moom am nga directeur wax dëgg yàlla am benn problème. tonton moom macha allah li muy jàngal moom man gis naa sama bopp parce que toog di wax ak jigéen dafa métti ak ngay wax tam nit di la déglu dafa am solo man moom li mu jot a wax ñaari yoon yi ma ko jot a gis jàng naa si moom lu bëri. sama morom ñoo fi nekkal la laa mën a wax si ñoom sama morom nag ñi ma fi gis xam nga ko nekk buy fox moom moo ko mën a xamal boppam waaye man ñi may gis ñi may ñëwandoo lu ñu fi indi ñu ngi koy def de te lu may ñaan yàlla ñun ñëpp ñu gën a doon benn lu ñu fi indi ñu am si fulla ak fayda. lu ñu fi indi ñu am si fulla ak fayda ba mu sotti si jàmm ba ku nekk at bu la fi bàyyi yàlla ñu bàyyi fi incha allah 3e année bu ku nekk booy génn li nga bëgg yaa ko xam yàlla may la ko. non chaque jour damay wax ne sama yaay du moroomu kenn sama yaay jàmbaar la mais sama papa moom guerrier la macha allah wax dëgg yàlla ñoom ñaar moom amuñu morom. ki may jàngal kooku mënu ma ko fay kooku moom mënu ma ko fay. dëgg la sama yaay moo ma yar moo ma war yoon baax waaye ki may jàngal lim def ci man sax sama yaay def ko ci man ki lay jàngal ba nga xam dara kooku mënoo ko fay jërëjëf rek nga ko mën a wax waaye leneen loo ko defut lu dul jërëjëf rek xaalis mënu ko fay parce que jàngal nit ki dafa métti lu tuuti su ko dugalee sa bopp bi rek mënoo ko fay parce que dugg na woo pare ñu ngi ñaan yàlla moom yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam am gudd fan ak ñoom it lu ñu yóotu yàlla na ko yàlla yombal si ñoom man moom vraiment kontaan naa si ñoom wax dëgg yàlla. man Gambie moo ma daaxal parce que kenn du wax sa réew moo daax réewu jàmbur waaye Sénégal tam mun naa wax ne alhamdulilah parce que ñu ma fi ñëwee ñu ma fekk yaatal nañ ma bu ñu ma yaatal loon konoon du ma ñeme toog fi ba léegi waaw man moom kontaan naa si lu ma fi nekk waaye nag sama dëkk moo daax fee de